yeeg xarit yeeg am di jàmm yi nga xam ne yéen ñu baaxoo dañuy topp fii ci Jàngat TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. tey nag ñu dikk ak yéen ci seen émission bi nga xam ne mooy émission fàttaliku kan la ñuy fàttaliku Cheikh Abdou Lahad Mbacké jàmbaar ju mag ja nekkoon ñetteelu xalifa Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ku ne xam ne xamoon na ko ci ay discours yoo xamante si discours la yu am solo yoo xamante si nii aajana di fàttaliku bu baax a baax ñu fas yéene nag ànd ci ak kenn mooy Serigne Souhaïbou Lo Serigne Souhaïbou nag di koo xam ne jàmbaar la ci tomb yi nga xam ne Serigne Abdou Lahad dafa daan waxtaane mu am ci ak mokkal bu baax a baax te di ci def liggéey bu am solo tey nag Jàngat TV fas yéene ànd ak Serigne Souhaïbou bu ko defee rek mu andil ñu premier numéro ci émission bi nga xam ne mooy émission fàttaliku ci Serigne Abdou Lahad jàmbaar ju mag ja kon Serigne Souhaïbou bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu jiital ci nuyoo bi nag saahibul fadila xalifatul am di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye noonu la ñuy ñaanale it Serigne Amdi Mbenda Fall moom mi nga xam ne moo fi toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. mbokk yi xam ngeen ne yéen a nga ànd ak Jàngat TV ñu nekk fii ci kër mag moom fas yéene ànd ak yéen tey jii di fukki fan ak juróom-ñeent ci Rabiu Saani dëppook fukki fan ak ñeent ci weeru novembre ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen wàccaayu émission bi nga xam ne diggoon nañ leen ko muy fàttali jëmm ji nga xam ne ku tudd aw turam ñëpp xam ko muy Cheikh Abdou Lahad Mbacké di ñetteelu xalifa Serigne Touba ñuy ñaan suñu borom dolli ridwaan fayal ñu ko tey jii ñu fas yéene ànd ak yéen ci fàttaliku sermon yi nga xam ne daana ko waxtaane muy ay discours yoo xam ne yu am solo yoo xam ne daana ko def ndax xam ngeen ne waxtaan yooyu bokk na ci lim leeraloon ci loolu mu waxoon ne bis dafa ñëw muy doxantu mu gis kuy tux cigarette ci dëkk bii di Touba mu ne bëkk néeg bi léede bokk na ci li ma sëriñ bi liggéeyloo jox na ma fetal jox ma bal yu doy laaj ma rab wi ma fas yéene koo yët rab wi te bal yi ma joxoon benn bal bañ cee manqué kooku mooy Cheikh Abdou Lahad bëgg ñëpp jariñu moo waraloon mu leen daan laabiré ci waxtaan yi nga xam ne tey jii moom lañ bëgg a fàttaliku ngir dëgtal ko mbooleem jaami yàlla yi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan moo xam bitim réew la moo xam biir réew mi ñu fas yéene kon indi bi émission bi ci njëkk ñu fas yéene koo indi dëgtal leen ko muy numéro 1 bi nga xam ne incha allah moom lañ bëgg a tàmbali noonu lañ ko fas yéene toftale ñaareelu émission ba ñett noonu lañ koy toftale ànd ko gi yéen xam ngeen ne nag Sëñ Abdou Lahad géej la géej nag moom kenn ku ci ne da ngay tàng li nga mën a attan rek waaye tey jii lépp loo xam ne yéene nañ ko ci jukki ko ci ay waxam danañ ko def ngir fas yéene ko laabiré mbindeef yi ngir ñëpp mën a jariñu barke Sëñ Tuubaa kon ñu tàmbali bi nga xam ne moo njëkk ci waxtaan wi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di leen xamal nag sunu waxtaanu tey di ko jëmale ci sunu yaakaar tey ak ëllëg muy Seexuna Ahmadul Xadim xam ngeen ne Serigne Touba de jëf na fii fi njaareem loo xam ne ab yonent jëfut lu ko féete kaw ndax toog na fii fi njaareem woo ku ñu wax Mor Balla Maam cor ko ne ko Mor Balla Maam sa baay dafa defoon ku mën aroot ndax xam nga fi benn aroot bu mu bind mu ne ko aha kay sama sëriñ ba nekk Saalum aroot ba mu yor moo ko bind sëriñ bi ne ko demal àbbali ma ko Mor Balla dem àbbi téere ba sëriñ bi xool ci lim ciy xool daal di koy delloo Mor Balla abal téere ba ku ñu wax Mor Surang ibnu Yusufa Mor Surang ibnu Yusufa peste ba ñëw ray ko ñu lakk kër ga lakkaale téere ba Mor Balla mi àbbi woon téere bi it faatu góor ga toog ab diir daal di yónni doomam ne ko demal ci Serigne Touba ne ko téere bi nga xam ne Mor Balla moo ko fi àbb si woon ci aw turam laa soxla bi mu ñëwee Serigne bi daal di jël mbàjjum leen ak juróomi dërëmi ngurdu jox ko ne ko boo demee ndogal da caa am bi nga xamante ni ngóor si dem na ba àgg góor gi ne ko delluwaatal ci Serigne Touba ne ko këram ga la muy yaatu yaatu soxlawuma fa dara lu sama téere bi ngóor si agsee wax loolu Serigne bi kàddoom daanoo rek mag mu ñuy wax sëñ Omar Gueye dafa xaacu bëgg a dóor ngóor si Serigne bi téye loxoom daal di jël aroot bu mat sëkk boo xam ne sëñ Baara Gueye sëñ Mayaasin ummi sëñ Omar Gueye ñoo ko bokk bind Serigne bi téye aroot bi ne ko bii ndax dana ko bëgg ngóor si ne ko waaw dana ko bëgg mu ne ko yóbbul bi mu demee ba ci yoon wi amut paas sor yi mu yoroon mu koy jéem a wecc ko ngir paas si
sëriñ bi daal di tàqale ko sagom daal ne seetal leen ma téere bi fekk téye gi mu téyewoon téere baa ngi jooy jooy yoo xam ne sëriñ bi mënatu koo dékku ne seetal leen ma téere bi lenn ci mag ñi ne ko Mbàkke téere bi lakk na mu ne bu ma ko kenn waxati seet leen téere bi ñi nga xam ne am nañu dégg daal di dem ca magasin ba waxande woon njëkk a ubbi sëñ bi laat nee na wallaahi la asim bañ ko ubbee dañ caa fekk téere bi sëriñ bi delloo si ko ci kun faykoon loolu sëriñ bi jëf na ko fii fi njaareem te loolu ab yonent jëful lu ko féete kaw kon nan góorgóorlu te xam ne am nañ ku kenn amul ku am ku kenn amul nag la nga war a def mooy mel nu kenn melul loolu la leen indi woon tey di leen dig daje ci yeneen yi nga xam ne fas nañ ko yéene indiwaat wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ahli tariqati hasban bil haqiqati wa min lawazimiha minhajuha abadan wa hiya shari'atu fi